Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mbokki internet yi dal leen ak jàmm ci seen bi di Toubactu officiel abonné leen ci seen bi ndax ngeen yokk ñu doole. vidéo bi ñu leen di digtal vidéo la bu indi coow lool vidéo la boo xamee ne démb ba léegi nit ñi ngi ciy coow rawatina ñi di patriote yi. vidéo bi kii di Jibi Gueye Ndiaye di kun xam ci kanamu Ousmane Sonko ak kii di Antoine Diome nekkoon fi ancien ministre de l'intérieur démb dañoo daje woon daal di nuyoonte saafonte mu naqari nag yenn patriote yi lool waaye nag ku nekk ak na nga ko gisee ñi dañ ne lii dara nekku ci ndax nag bu lépp jàllee nag ay sénégalais lan kon lii lu war la ñii ne déedéet Antoine Diome depuis 2021 ba sunu yoon yàlla tey jii lépp loo xamee ne am na ci Sénégal ci ay musiba loxoom mi ngi ci biir kon lii warutoon ci ki nga xamee ne moom mooy Jibi Gueye Ndiaye ndax waroon na cee xool xale yi nga xamee ne ñoo faatu ba gis nañ kii di Pape Sané di ab journaliste yi fële ca Walf Fadjri mu bind ci page Facebook am di ko naqarlu ci saafonte googu nga xamee ne kii di Jibi Gueye Ndiaye saafonte na ko ak kii di Antoine Diome ndax nee nañ xale yi nga xamee ne faatu nañ ci yëpp ci sababu Antoine Diome mii la kon nag waroon nañoo xool loolu ba lii Jibi Gueye Ndiaye def waru ko woon a def ndax mbir la moo xamee ne nii lu naqari patriote yi la lool donte nag ñenn ñi moom gisewuñ ko muy dara ni ñuy def mooy dañuy àndandoo daal di seetaan vidéo bi.